asalaamaaleykum mbokku jullit yi mbokku taalibe yi waa commission culturelle bu kuréelu BMD ci fédération Makarimal Akhlaq ñoo ñëwoon andi ab dénkaane boo xam ni Serigne Touba moo la ko defal ci Majmuu Nurayni fi Fawaa'idi Daarayni bokk ci téere yi nga xam ne Serigne bi moo ko taalif di ab dénkaane bu am solo boo xam ni daa jëm ci ay teggin maam sa digganteeg sa boroom ci sellal sa jaamu ak it maanaam teggin yi nga xam ni doomu aadama bu ne war na ko sàmmonte ci cër yi ko sa borom baaxee moo xam làmmiñ yi la moo xam nopp yi la mbaa bët yi mbaa xol bi wala tànk yi mbaa loxo yi nga xam ne bu ci ne rek sëriñ bi leeral nañu ana nan lañ te war a sàmmonte moo waral mu wax ni tegginu làmmiñ mooy mu sax dàkk ci tudd yàlla subhanahu wa taala ak képp ku muy tudd mu di ko tudd ci lu baax di leen ñaanal tey laa biire ak a waare tey bañ a jëw bañ a rambaaj bañ a xas kenn bañ a dugg ci lu amul njariñ làmmiñ sunu boroom da ko bind def ko muy màndargam xol doon itam tijjikaayu bépp yiw ak bépp ay boo bëggee sab xol yiw na ngay wattu saw làmmiñ tey takkoo noppi ku xamul dara muy sa sutura ku xam itam it noppi mooy sa wàccaay kon nag lii lañu sëriñ bi digal ñu sàmmonte kook sunuy làmmiñ gannaaw làmmiñ mu ñëw ci nopp wax ni tegginu nopp mooy nga bañ cee déglu jëw ak rambaaj ak lépp lu bon te ciy déglu zikar yi ak waare yi ak lépp lu lay amal njariñ tey wala ëllëg te képp kuy wax ak yow ngay dégglu ay waxam te di ko neexlu luy la wax ñu sàmmante kook sunu nopp mu wax ni tegginu bët mooy nga bañ cee xool lu araam ak ayibu jàmbur yi ndax sunu boroom gis na lépp te xam na lépp képp kuy def sikk sum gis xool ko mi ngi rey boppam ki yeewu mooy kii damm ab gisam ku bari lu muy xool ci réccu lay dëkk kon li war mooy ngay xoolu waaru ak tegtalu ci kàttanuk sunu boroom subhanahu wa taala ak màggam te bañ a xoolu bànneexu mu wax ni tegginu xol mooy nga ci bàyyi xel yi nu gërëm tey bañ a xalaat tiw suufe yi di xalaat xéwalu yàlla yi subhanahu wa taala ak i kéemaanam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xalaat benn waxtu moo kawe jaamu yàlla at boroom xikma yi maanaam boroom xam-xam yi nee nañ amul lu gën a jëriñ ci ab xol wéetaay ak sori lu mel ne bañeel iñaan ak wor ak naafiq ak bépp pas-pas bu baaxut ndax yooyu day waral waru ci ab xol te sunu boroom subhanahu wa taala wax na ni lépp lu ñuy dégg ak li ñuy gis ak li ñuy xalaat lépp lu ñuy laaj la ëllëg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni am na dog bu nekk ci nit su yiwee maanaam su baaxee lépp yiw su yàqoo lépp yàqu te mooy ab xol am na ca mag ñu baax ña ñu wax ni xol yi ñett lañu xol bu mel ni ab doj nga xam ni dara mënu koo yëngal ak xol bu mel ni garabu tàndarma nga xam ni cariya mën nay jaayu waaye dàtt ba du jug fi suuf ak xol bu mel ni ab dunq nga xam ni ngelaw lu ñëw mën na koo yóbbaale maanaam du sax fenn kon nag yàlla na nu yàlla may xol bu sell bu laab ndax ëllëg day ku fa yóbbuwul xol bu sell bu laab loo mën a yóbbaale du tax nga jëriñoo ko tegginu ñaari loxo mooy nga ciy dimbalee ak di ci liggéeyal jullit yi te bañ cee mooy yàlla subhanahu wa taala bañ cee fo tegginu ñaari tànk mooy nga ciy dox lu lay jëriñ wala luy jëriñ sa mbokk jullit tey bañ a dox di rëylu wala ngay wane melo wu nekkul ci yow ndax loolu sunu borom bëgg ko te bu ci dox mukk nag jëm ci ak moy maanaam di ci wattandiku jataayu texeet yi jataay yi nga xam ni doo fa yokkoo ci sa diine doo fa yokkoo ci say mbiru àdduna yàlla nanu yàlla nangul te defal nu dégg ak topp barke Cheikh Abdoul Karim Mbacké